toute l'actualité à temps réel, sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation. ok man maa ngi tudd Moustapha Ndimbalaan waaw maa ngi dëkk fii si Kër Boubou waaw Kër Boubou fii laa dëkk waaw mais nag man Gambie laa jàngee waaw fa laa defee sama lépp jàng foofu ba wàcc dem université waaye maa ngi ko defee extérieur waaw fa laa defee dëkk bu ñuy wax Taïwan waaw ma ñëpp si 2016 ci laa demoo dëkk bi ñuy wax Turc waaw fa laa defee foofu sama master waaw ma ñëpp si waat waaw léegi nag maa ngi liggéey Gambie laay liggéey waaw mais nag fii laa cosaanoo waaw fii mooy sama lépp waaw message bi may joxe mooy rek sën tey en tant que sën ci dëkk wala ci réew daanaka dañuy wax développement yu bëri sën yi ñoo ko waral li tax sën yi ñoo ko waral parce que tey ñoom ñoo amee kattan bi tey ñoom ñoo war a indi développement lu bëree bëri si dëkk par exemple tey boo xoolee dëkk bi Kër Boubou daanaka mag yi def nañ fi lu bëree bëri mais léegi ñoom seen jamono weesu na te tey dugal nañ ñi jàng parce que boo xoolee si ay jamono si gannaaw jeunes yu bëri jànguñu woon parce que ñun suñuy mag jànguñu école mais ñun ñoo dajee suñ parents yi dugal ñi jàng école tey jàng boobu noonu dañ ko war a indi fii transformer ko ci développement mooy si développement indi ay xalaat wala ay idées yoo xam dina jëmale dëkk bi kanam par exemple boo xoolee dëkk bi lépp mu ngi leer guddi boo fi ñëwee da nga gis dëkk bi yëpp mu ngi leer te du état moo ko indi senes yi ñun ñoo waxtaan suñu biir ne neen tray ñi def cotisation parce que comme lampi solaire léegi mu ngi am ñu jënd ko ci leen jënd ay lampi solaire yu bëri donte sax daju dëkk bi yëpp mais ci leen jënd 15 mooy ren ñu indi ko installé ko si dëkk bi ren bu tàkkee dëkk bi yëpp mooy leer loolu benn la si développement ak yeneen yoo xam ne dañuy def suñuy cotisation di koy indi ci dëkk bi ngir rek am développement ci jàkka ji ci jumaa ji ci kër yi lu bëree bëri daal jeunesse bi dañ ciy taxaw ci lu bëree bëri waaw. fii nii jafe-jafe dëkk bi mun naa wax ci fànn yu bëri waaw fànn yu bëri benn bi mooy comme affaire de comme wax naa ko fi léegi affaire de électrification loolu amut ndox bi tamit parfois waaw dafay xawali parce que am nañ fi forage mais amoon na fi benn diir boo xam ne like 9 mois yoo xam ne takkut jigéen ñi ñu ngi sonnoon lu bëree bëri waaw loolu tamit ay jafe-jafe la mais gëm naa ne daal buñ booloo nekk benn xàccandoo dóorandoo gëm naa ne jeunesse bi mun nee na régler lu bëree bëri ndaxte tey macha allah boo xoolee Gunaas am nañ jeunes yoo xam ne tey jàng nañ am na ñoo xam dem nañ niveau université plusieurs waaw te loolu noonu ci ay idée lañ koy liné parce que li nga jàng loolu ngay ñëw indi pour nga mën koo transformer si développement waaw te gëm naa ne jafe-jafe yooyu noonu ñun buñ boolooyee rek tey gëm naa ne yooyu mën neen koo saafara waaw ndaxte tey développement kenn amut ko ñaar amut ko mais mbooloo moo ko am waaw te gëm naa ne jeunesse bi buñ boolooyee nekk benn lu bëree bëri ndaxte boo xoolee gàmm gi nuñ ciy taxawee xam nga jeunesse bi daanaka ñooy def lépp organisation beeg xam nga jëli ji ay bagage fu nekk jeunesse bi ñoo si taxaw kon loolu noonu mooy wane ne rek buñ jàppal te nekk benn rek waaw mën neen a réaliser la nu nekk rek ci dëkk bi waaw nekk benn yenn saay xam nga ñu am regroupement ni waxtaan ci ay idées yoo xam ne xam nga xelalante naka la ñuy def xam nga pour jéem a améliorer yenn situation waaw yooyu yëpp dañ koy def parce que boo xoolee situation yooyu la ñuy am occasion ndaxte par Tabaski wala Korité yi ni daanaka ci lay ñu bëri di ñëw waaw parce que comme man mi lay wax ni wax naa la ko si njëlbeen du ma fi dee faral di nekk lu bëri mais événement yi ñoo ma fi dee indi parce que démb laa jógee Gambie ñëw kon keneen ak ñeneen tamit dañuy jógee yeneen place ñëw soo daa gis ne événement yooyu dañ koy utiliser waaw jël événement yooyu xam nga pour occasion jéem ci waxtaan ci lu bëree waaw jeunesse boobu lu ma leen mën a wax mooy parce que comme li ñuy wax benn phrase boo xam anglais dafa ko wax anglais dafa ne charity begins at home maanaam lu nekk rek si yow la war a njëkkee waaw tey booy joxe sarax sa kër la war a njëkkee maanaam tey buñ toog di xaar état ne état moo ñu war a defal lii état moo ñu defal état mënut a defar lépp am na loo xam ne tey yéen a koy def état fekk si leen si comme ni ma la ko waxee si njëlbeen nee nañ ñi courant dina ñëw fii nii loolu wax nañ ñu ko mais ñun loolu taxut ñi toog di xaar parce que ñun depuis balaa ñoo juddu
ba léegi courant amut ñu judd ba mag ba jàng ba toll ñu toll ni courant amut ci leen xam ne nag ñu ni kon ñun foog ñu jéem a def benn effort boo xam ne dinañ fi jéem a indi su nekkul courant sax mais lu méngoo courant mooy lampi solaire yi nga xam ne tey indi nañ ko ci dëkk bi kon moo tax li may lancé mooy jeunesse bu nekk rek na am esprit boobu noonu état mënut a def lépp pour benn dëkk wala société pour mu développer foog jeunesse bi wala waa foofu noonu ñoom ñoo ciy taxaw waa état ñoom fekk la si loolu suñ ko defee rek gëm naa ne développement dina am mais bu ñuy taxaw ni état di xaar état si lu bëree bëri rek suñ développement du gaaw ndaxte état mënut a compléter yëpp wala su ko mënee sax dafay jël temps kon te état tamit damay gis ne day baax lool ñu gis la yaa ngi ci dara ñu ñëw fekk si la si waaw waaye boo toogee defu la si dara rek pour ñu ñëw fekk la tamit day xaw a doy waar waaw. tey wax nga ak jeunesse bi wax ak population. waaw mais état tamit lan nga leen wax ñoom. waaw li may wax état tamit mooy ñoom tamit ñi gestu. waaw ñi gestu askan wi bu baax a baax surtout askan wi nga xam ne tey dañoo zore ci capital bi parce que mooy comme ñi nga xam ne ñooy dëkki comme ñu tuddee dëkki àll yi waaw dañ leen war a gestu bu baax ndaxte boo xoolee dëkki àll wala dëkk yi ñuy tuddee dëkki àll daanaka boo xoolee dañuy jouer ci lu baax lu bëree bëri si développement réew parce que mbay meeg lu bëree bëri fii lay jógee waaw njaay meeg lépp si dëkki àll yi lay jógee te dëkki àll yooyu noonu daanaka état seen ndimbal ci ñoom dafa xaw a des lool waaw lu demee ci fii boo xoolee nawet leen am mooy seen mbay mi te mbay moomu noonu daanaka yenn saa yi jiw du am engrais su amee du bëri wala dafay seer te duñ ko mën a lii di daal duñ ko mën a jënd waaw kon loolu li ñuy lancé mooy état bi ñu gestu ñooñu jàppale leen si lu bëree bëri loo xam ne dina yombal ñoom li ñuy def ndaxte nit ki soo koy jàppale da nga koy fekk si li muy def waaw ci li muy def loolu nga koy fekk si ndaxte tey buñ ñu fi indiloon ay gaal ñu ne dem leen nappi ji gaal yooyu noonu duñ fi am njëriñ ndaxte ñun fii amuñ fi lii luñ lan leen am mbay mi leen am kon luñ ñu war a indil mooy nañ ñu indil ay matériel yoo xam ne dina mën a jàppale fii ba nga xam ne seen mbay mi ñoom tamit dinañ ci mën a am dara suñ ko mbéyee ba pare tamit état ñëw jëndaat ko si ñoom soo loolu yëpp da nga gis ne développement la comme li nga di wax give and take dama lay jox man tamit ma jël si yow kon loolu suñ ko defee rek da nga gis ne développement bi dina yomb kon loolu état bi nañ ci gestu dëkki àll yi bu baax a baax surtout ñun fii commune de Dingiraay département de Médina Yoro Foulah war nañ ñuy jàppale bu baax a baax loolu ñu ngi koy lancer état bi ñu tray ñu jàppale ndaxte lu bari boo xoolee yoon département Médina Yoro Foulah amul goudron waaw département bi yëpp goudron amut fi waaw te da nga gis ne yoon dafay yombal li nga xam mooy transport te transport su yombee rek dem ak dikk bi jënd ak njaay bi dina yomb waaw développement loolu yëpp si développement la kon loolu tamit ñu ngi koy lancer bu baax a baax ñu jàppale si ñi ndaxte tey ñoom ñoo ñu fi nekkal waaw état bu ñu jàppale wut xam nga dëgg la dañuy améliorer ñun suñuy lii mais du mel noonu kon ñoom tamit ñu ngi leen di lii bu baax a baax ñu jàppale ñi si développement boobu noonu. waaw sama kàddu gu mujj mooy maa ngi lancé jeunesse bi di leen di encouragé ndaxte gis neen seen taxawaay bi am na solo bu baax a baax ndaxte lu ñu wootee rek jeunesse bi dañ siy jiitu waaw te loolu nag maa ngi leen di ñaan buñ ci mës a dellu ginnaaw waaw te tamit nen booloo nekk benn ndaxte buñ booloo nekk benn rek góorgóorlu rek gëm naa ne tey fañ bëgg suñ dëkk mu àgg dina fa àgg tey jeunesse bi tey boo xoolee yëpp ay jeunesse leen tey ñoom ñoo yoree développement bi waaw développement dëkk jeunesse bi moo ko yor kon loolu maa ngi leen di lancé bu baax a baax kenn bu mu xaddi kenn bu mu dellu ginnaaw neen jàppalante nekk benn xam ne tey fii su développé ñun ñoo ko war a développé su développé wu tey si ñun la tey kenn du jógee fële ñëw développé ñu suñu dëkk waaw ak beneen dëkk bu mu mënta ko doon ne xam ne jeunesse boobu rek ñoo ko mën a développé man daal message boobu lay lancé booloo nekk benn xàccee ndóor dóor a ndóor waaw maa ngi gërëm ñëpp di gërëm jeunesse bi di gërëm mag ñi di gërëm jigéen ñi waaw gërëm waa dëkk bi yëpp waaw ndaxte vraiment gis neen seen taxawaay ndaxte événement bi gàmmu bi moo ko waral tey ñëpp gis neen seen taxawaay jigéen ñi ñu ngi seen côté si fuñ mënee jeunesse bi ñu ngi seen côté fuñ mënee mag ñi tamit ñu ngi seen côté fuñ mënee kon loolu day waral ne kenn ku nekk rek am nga benn importance si organisation bi ku nekk rek sa importance am na foofu noonu ndaxte ku jeunesse bi buñ bàyyee seen loxo rek dana am lu bousé jigéen ñi buñ bàyyee li ñuy def dina am lu bousé mag ñi la même chose kon dafay mel ni rek ñëpp rek jàpp nañ si kon ñu ngi gërëm population Médina Gounass Kër Boubou bu baax a baax si organisation bi si jàppoo bi nga xam ne waral nañ ko ci gàmmu gi nii incha allah jërëjëf. Toute l'actualité à temps réel sur Référence TV.
Référence TV, la chaîne de l'innovation.